salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sports 221. Kaly Sene nekk jeune attaquant sénégalais di évoluer foofu la ca Suisse ci club bi ñuy wax Grasshopper moom nag tey ji dafa daal di dugal ñaari bal joxe tam ñaari bal ñu daal di koy dugal maanaam 2 passes décisives la daal di am marqué tam 2 bi ci match boobu ñoom waa Grasshopper ñoo daal di gagné 5-2 moom kii di Kaly Sene mën nañu wax na ñeent bal yëpp ci tànkam la ndax moo dugal ñaari joxe ñaari moom nag mu nekk joueur boo xamante ni 20 ans la am xale bu ndaw la ku mën a football mën a dugal nekk joueur boo xam ne dañ ko able foofu la ca Grasshopper ndax ñii di FC Bâle ñoo ko daal di able foofu la FC Bâle nag mooy Basel ñoo ko jëndoon ni ki daaw foofu la ca Juventus fu nga xamante ni fa la ñu ko formé moom kii di Kaly Sene ni ki daaw la jóge woon foofu la ca Juventus 20 ans la am ci jamono yi daaw sax ñu able woon ko ci club bi ñuy wax Omonia nekk aussi ñu bëri doon nañ ko seetaan ci li nga xamante ni mooy Europa League bi ren nag mu delluwaat foofu nga xamante ni mooy Suisse waaye ñu daal di ko able beneen club bi ñuy wax Grasshopper ngir mu gën a mën a am temps de jeu gën a màgg waaye daal mu ngi wane boppam ndax jamono yi daal dinay dugal lu toll ci 4 bi ak 2 passes décisives voilà tey la marqué 3e ak 4e biam de la saison ak ñaari passes décisives yi nga xamante ni amoon na ko moom kii di Kaly Sene. ki nga xamante ne mooy Makhtar Gueye moom mu ngi toj fa li nga xamante ne mooy Belgique Makhtar Gueye bu nekk foofu la ca Ostend nekk ca Belgique moom nag moom itam mu ngi daal di dugal ndax seetlu nañu ne jamono yëpp day dugal rek weekend passé gisoon ngeen ne dugaloon na ñaari bal tey ji dafa daal di dugalaat tey bi sax yóbbu ko jamono yi mu am lu toll ci 7 bi li moo nekkoon 7e biam de la saison moom kii di Makhtar Gueye ci 10 match yi nga xamante ni joué gum na ko foofu la ca Ostend ca Belgique. ki nga xamante ni itam mooy kii di Moussa Konaté nekk foofu la ci Ligue 2 française ak Nîmes Olympique moom kii di Moussa Konaté tey jii moo sauvé club boobu Nîmes Olympique gannaaw bi nga xamante ne Auxerre dañ leen jiitu woon ñaari bal ci dara moom ki nga xamante ne mooy kii di Moussa Konaté daal di dugg ci jogante googule daal di égaliser maanaam dafa daal di marqué ci 75e minute bi waaye itam biñ demee ba nga xamante ni match bi daanaka jeex na ci 95e minute moo daal di marqué waat beneen bal ngir égaliser ci match boobule moom kii di Moussa Konaté kon moom jamono yi mën nañu wax ne amagum na lu toll ci 3 bi marqué gum na ko moom kii di Moussa Konaté ñetti bal la amagum ci li nga xamante ni mooy saison bi ak club boobu di Nîmes Olympique nekk ca Ligue 2 française kii di Luis Suarez moom mën nañu wax na jël na revanche am ci ki nga xamante ni mooy Ronald Koeman Luis Suarez ci fàttali kii di Koeman moo ko génnee Barcelone tey jii sax moom moo leen taal moom kii di Luis Suarez ndax Atlético de Madrid dañoo dóor Barcelone 2-0 Luis Suarez moo daal di marqué benn bal waaye moom ni ki daaw dafa waxoon ne bu dee marqué na contre Barcelone moom du daal di def li nga xamante ne moom la ñuy wax ciblé du ciblé ci biam boobu nga xamante ne dugal na ko waaye dina am message boo xam ne dina ko jàllale tey ji nag mel na ni message bi moom jàllale na ko ndax ki nga xamante ni moom message bi di kii di Ronald Koeman jàpp naa ne jot na message bi ndax kii di Suarez dafa waxoon ne ki nga xamante ne mooy Ronald Koeman daf ko xamaloon ne carrément yow bokkuloo ci sama plan daf ko woo téléphone na ko yow bokkuloo ci li nga xamante ne mooy sama plan maanaam utile club nga seeti foo dem voilà Suarez nee na demoon na ba ay jamono sax moom dañ ko mujjoon ber moom kii di Koeman nangootul woon mu entraîné ak groupe bi waaye dañu ko beroon muy entraîné moom kenn kese moom ki nga xamante ne mooy Luis Suarez nee na nekkoon na lu métti si moom loo xamante ni moom sax demoon na ba maanaam bi muy njëkk a jógee ci li nga xamante ne mooy terrain bi di ñibbi këram te entraîné wul ak groupe bi da doon jooy moom kii di Suarez loolu nag nekkoon loo xamante ne nee na lu métti la te du ko fàtte mukk jamono yi nag mën nañu wax ne jël na revanche am ndax tey jii daal dinay dóor Barcelone ki nga xamante ne kii di Koeman moo ko yore Koeman nag mu ngi woon ci kaw li nga xamante ne mooy stand bi kii di Luis Suarez nag def benn signe boo xamante ni bu ko kii di Koeman gisee dina xam lan moo xew moo tax ñu ne kii di Luis Suarez yónnee na message ki nga xamante ni mooy entraîneur bi di Ronald Koeman voilà Barça nag moom di wéy di amee jafe-jafe tey jii gannaaw bi ñu ñàkkee seen diggante ak Atlético de Madrid ñu seetlu ne daal jamono yi kay di xibaar yu bari fan yi ñu weesu doon xam le ne Barcelone dañuy ut ki war a wuutu kii di Ronald Koeman waaye président bi tey bi mu génnee moom président bi li Laporta daal di dégg nga baam wëlbati li nga xamante ne mooy débat bi yëpp moom daal di xam le ne daal résultat wu match tey bi ak lu mën a xew Barça gagné wala mu ñàkk kii di Koeman day continuer di entraîner li nga xamante ne mooy Barcelone kon ki nga xamante ne mooy Ronald Koeman kii di président bi daf ko daal di jox confiance trop kenn xamul nag fan la jëm ak Barça waaye jamono yi ñuy waxee ak yéen moom mbir mi tar na lool ndax Barça équipe match yi mujjee joué yëpp mën nañu wax ne benn ndam la ci am juróom benn match yi mujjee joué yëpp Barcelone benn victoire képp la ci am mbir mi di wéy di gën a bon jamono yi buñ sukkandikoo nag ci kayiti xibaar yi comme ni ñu leen ko waxee Ronald Koeman mooy continuer di def li nga xamante ne mooy liggéey bi foofu la ci FC Barcelone ndax président bi di Laporta moo ko daal di xamle.
Timo Werner bu Chelsea football club moom tey ji dafa daal di marqué waat beneen bal mu nekk sax ñaareelu balam ci saison bi waaye nag mu daal di woon dugal beneen bal boo xamante ni VAR bi daf ko daal di dinaay jamono yi nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar lii moo nekk fukki bal ak juróom-benn yoo xamante ni Timo Werner mu ngi koy dugal VAR bi di ko bañ 16 bi marqué na ko yoo xamante ni VAR bi daf ko refusé kon moom ki nga xamante mooy Timo Werner daal bu fekkonte ne VAR amu fi bari na biyam yoo xamante ni konoon jamono yi dina compter waaye gis nañ ñu ne daal VAR bi moom daal xawuta neexoo ak ki nga xamante ne mooy Timo Werner donte ne mu ngi dugal ay bal waaye fukki bal ak juróom-benn xaw na sakkan lool ci li nga xamante ne mooy ay bal yoo xam ne VAR bi daf ko daal di dinaay maanaam dañ ko refusé